sëriñ bi lu mu bëgg ak lu mën a doon boroom mi nga xam ne mooy def muy dindi te telewul dara moom moo ko nekkal lu mu bëgg rek boroom moo ko nekkal moo koy def ni mu ko bëggee nii noonu rek lañ ko mën a xamee noonu lañ ko mën a gisee tey tam leeral na ko bil Mustafa lii ba Quddus loolu waxoon na ko loolu ñëpp ñu ko dégg teg suñu bët kon lii bu amee nii mu amee loolu lépp mooma kon nun amuñu lenn lu ñu def lu sant sant bu baax ndax taxawaay bii nga xam ne mooy daara ji tey ñun ñëpp a ko séq ñun ñëpp ci noo ko séq kenn ku ne am na ci wàll kon noo ngi sant ñi nu ko séqal tàmbalee ko ci ñii tudd ci sëriñ bi samay bokki taalibe di sant njaboot gépp njaboot Sëriñ Tuubaa gépp muy ñii tudd di ko tudd ak ñi nga xam ne seeni kilifa ñu jaayante woon ak moom kon ñoo ngi sant ñooñu itam sant ñi ko seqal ñëpp noo ko bokk noo bokk sëriñ bi lépp sëriñ bee loolu kon nekku ci lu yéeme la kon nag man maase rek sant sëriñ bi man maase rek gën a yeesal suñuy jaayante man maase rek gën a fàttali suñu laxasaay te nii nu toogee nii waaw nanu yeesal suñu jaayante ak sëriñ bi te gën a fàttali suñu laxasaay teewal fii nag ñun ko bokkal ñëpp leen teewaaleel fasaale leen soññ suñu bopp soññu leen